10 secondes wé ci gaay la 1 minute kay ben 14 secondes nek teena geena ngi kat abi valeru nañu am zali abu watay ko lo rek am lan ko laay ni ro si ba ngube ke ne vogue na ndom ina ya ke ya ina gey meke no ngol lo rek lan kay mam ken asawo